la siyama rawatena al khulafa ña nga xam ne ñooy kootaay yonente ba sallallahu alayhi wa sallam muy ñeenti nit as-siddiqu kañuy wooye sayidina ababakar aji dëggal ja nga xam ne moo jëkk a gëm rasulillahi maa umarin ak kañuy wax sayiduna umar bokk ca ña nga xam ne ñooy kootaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam usmanuhum ak seen usmaan ma mu bokk ca ña nga xam ne bokk nañu ca ñeenti kootaay ya wutu woon rasulillahi wa aliyun ak sayidina aliyu mu bokk ca ña nga xam ne mooy ñeenti kootaay yi nga xam ne ñoo taflantoo wuutonte ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam nihma amuñu moroom allabraaru baaxaa kon yooyu muy ñeenti ñooñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mës na leen a woo ne leen yéen ñeenti ñi dama bëgg kenn ku ci nekk dem ci sa alal nga sàkkal ma ca ndimmal indil ma ko man rasulillahi Seydina Ali moo jëkka tontu daal ne man dey yoruma dara ndax aw ma alal waaye lépp luñ ma laaj ci xam-xam diggante asamaan ak suuf xam naa ko yàlla yebal jibrilu mu ne cëpp jàkkaarloog moom soppiku nit ne ko yaa Aliyu man ana yow Seydina Ali man may kan Seydina Aliyu daal di xool suuf ba juróom-ñaareelu suuf jeex mu xool asamaaw ba juróom-ñaareelu asamaaw jeex mu ne jàkk jibrilu ne ko laa anta jibrilu ndax yow doo jibrilu jibrilu daal ne wax na dëgg kii luñ ko laaj xam na ko daal ne fër daal di naaw Seydina Umar daal di tontu yëkkati loxoom ne ko yaa rasulillahi sama alal xaaj naa ko ñetti xaaj jël naa benn ba jël ñaar ya jox la ko yaa rasulillahi Seydina Usmaan tàllal loxoom ne ko yaa rasulillahi sama alal xaaj naa ko ñaari xaaj jël naa benn ba jël benn ba jox la ko yow yaa rasulillahi mu des sayidina Ababakar Seydina Ababakar ma ngay waaxoo ko daw wuti këram tontuwul saa su dawee ñaar fukki meetar dal di daanu raam ba mën a jógaat daw ngir yàkkamti Seydina Ababakar ba mu àggee këram dane nañ ma wool mbooleem kuy sàmm ay bëy ba kooko ñëwee teew mu ne ko yaak alal ji jox naa ko addi rasulillahi ñooñu ay jaamam lañu woon te mën a booba jaam am na kuy sàmmi xar ñëwal teew mu ne ko mbooleem xar yi ngay sàmm ak sa jëmm jooju jox naa ko rasulillahi addiya kuy sàmmi nag ñëwal teew mu ne la ko mbooleem nag yi ngay sàmm def naa ko addiya rasulillahi ña yore baxla ya noonu ña yore gileem ya noonu ña yore fas ya noonu la Seydina ki nga xam ne mooy Ababakar noonu la jëfe ñu ne déete waay mu ne mbooleem ña yore tooli tàndarma ya ak tool yi nga xam ne pepp ya mel ni bësee ca sax ak yu demee noona ak tooli mboq ya lépp mun def naa ko addiya rasulillahi doyatu ko lépp lu nekk ci kër gi mu di ko génne di jël ci buntu kër ba yóbbu leen ko Mustafa ba la ci kër ga lépp jeexee mu ne futeet ay yéreem ba desee lan nga xam ne mooy tubayam ne lépp dem leen jox ko rasulillahi deseetul dara moom Seydina Ababakar daa mujj sax bu julli jotee noona lay toog ca biir këram jullee noona uryaanan ci aw rafle ndeysaan ba nga xamee ne dem nañu ba teg ca lu tolloog bis bu dellusi yonent bi di may doomam ji ñuy wax Fatumata bintu rasulillahi mu di ko may Seydina Ali dal di woolu bokk yépp woolu Seydina Ababakar moom nga xam ne bokk na ci giir Banu Haasim woolu leen ma ko ndax daa war a fekkee jataay bii nga xam ne ci lay defee lii nga xam ne mooy ndigalal yàlla
yetti ndaw ñëw na di woolu si Seydina Ababakar dégg na ko yëg na ko waaye mënut a teew wet gu ne mu xiini fa moom Seydina Ababakar amut lu mu sol ba ñeenteelu ndaw la ñëwee yonent bi yàkkamti ko lool mu yëg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàkkamti na jëmmam ji muy yërndu ron lal ga far séen fa sarbet bu xonq mu jël ko woddoo ko door a mën a dem wuy ji rasulillahi moom la lëkkaayoo ndeysaan bam ko taraxlaayoo ba mën a egg wuy ji rasulillahi ba mu demee bay jub nit ña mbooloo ma bari lool moom Seydina Ababakar kersa jàpp ko ak colka gi mu sol ñëpp gën ko waaj kersa jàpp ko mu daal di toog ci benn barab ba mu toogee moom Seydina Ababakar laa bëgg a wax ba mu toogee foofa nag ndeysaan kersa jàpp ko mu jël as mbant di ko sëppal ñetti yoon maanaam di ko sëppal ci suuf akaba far ndaw séen ko daal ne Moustapha xaaral ma seeti kële daf may niroog Seydina Ababakar kersa ga jàpp ko mu toog noona Rasulullah jékki ba yàgg rek asamaaw si ne rëg-rëg ak suuf si ne rëg-rëg as tuut Jibril ne dër jàkkaarloog Moustapha col ka gu mel ni col ka ak Ababakar ga Rasulullah ne ko jàkk ne ko musuma laa gis ci melokaan wi lu xew ndax àddina yi bëgg a tukki mu ne ko yaa Rasulullahi mboole malaykaay asamaaw ak yooyu suuf sunu borom jox nañu ndigal pour ñun ñëpp ñu sol colkaak Ababakar gi ngir barkeeloo ko ci yiw Ababakar wi ndax lu rëy lim la defal loolu loo ciy jànge mooy képp koo xam ne am nga kilifa ak diine ku lay omat ci diine nara jaral rone ndax ngërëmal yàlla ya nga ca am boo teralee boroom xam-xam sunu boroom nee na moom nga teral Rasulullah nee na ci hadis ijlaalul ulama ijlaalul leehi Sëriñ Tuubaa nga koy rappelé ca najul qadaa'il aaj ndeysaan alayhimoo ad-dahra rilwaanul ilaahi yal na yàlla saxal ca ñoom dàq ngërëmal yàlla ba keroog pencum yàlla amin kama xadistanaaroo ni ñu leerale al anwaaru ca leer yu sell ya ca ñoom binnoor yi ca leer yi nga xam ne tukkee na minhu ci rasulullahi noonu lañu ca leerale capital yi ñoom sahaba yi man Sëriñ Tuuba saaltu maa ngi ñaan rabbi sama borom bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ka di rasulillahi suma bihim topp ci darajaay sahaba yi an yashaba yal na yàlla demal al yawma bis naka tey an nii ci sa jëmm ji jeune bu wàkkaar ya wal xëeru ak gàkk-gàkk ya amin saaltu rabbiya maa ngi ñaan sama borom man Sëriñ Tuuba bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ka di rasulillahi suma bihim topp ci darajaay sahaba ya an laa yarooma yàlla bu mu sàkkooti addëhëra diirab jamono asrëru saay-saay sa inqifaadi ngir di ma jéema nërmeel comme nañ ma doon jéema nërmeele diggante géej ak jéeri amin saaltu rabbiya maa ngi ñaan sama boroom bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ka muy rasulillahi suma bihim topp ci darajaay sahaba ya an laa yuqarribani yàlla ba ma jegeeti xaraaru waraa kon ba di iblis bisoohi ca ñaaw téefam wa amin saaltu rabbiya maa ngi ñaan sama boroom bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ka muy rasulillahi suma bihim topp ci darajaay sahaba ya an laa tarooma janaabi yàlla bu xol bi muy saa xol bi yàlla bu mu sàkkooti fi xaddin ci ëllëg annaaru lu may jural ak dem sawara amin saxaltu rabbiya maa ngi ñaan sama boroom bil muxtaari ci darajaay ku ñu tànn ko suma biim topp ci darajaay saaba ya an la yuwaa jihani yàlla bum jublooti fi man ëmmëkkaaru
pexe xaa kon ba ak i pexeem bil makri ca pexe ya muy fexele waaju baax ba dox digganteem ak ngërëmal yàlla amin saaltu rabbiya maa ngi ñaan sama borom bil muxtaari ci dajaay ku ñu tànn ka suma bihim topp ci darajaay sahaba ya an laa yu xaddihanii yàlla bum ma warati xëddëru ca war ya nga xam ne bil xadri bàyyi ko na ca waraa kon ba di iblis amin